ay gént yoo xam ne boo ko géntee xamal ne am na ku lay liggéey wala am na koo xam ne dafa am jalousie ci yow, maanaam daf la fiire wala daf la iñaane. Gént yooyu yan ak yan la moom lañ fas yéene faram-fàcce incha allah ci vidéo bi. da nga bëgg a profitoo ci sa njaboot ci vacances yi ngir ñu xam seen diine, mën a liir alquran, mokkal ay saar, xam seeni farata ak seeni sunna, maanaam loo xam ne munta ñàkk ci jullit mu xam ko ci diineem. daara almunir indil na la programme boo xam ne spécial vacances la, nga xam ne ci ñetti weer yi 3 mois yi dañ ci mën a liir, mokkal ci ay saar, xam ci sa diine loo xam ne munta ñàkk ci jullit mu xam ko incha allah. ñu defal la ko nag ci anam boo xam ne bu gën a yomb la, nga xam ne 3 mois yi benn yoon rek ngay fay 5000 francs ngay fay. boo ci bëggee xam ay leeral yu gën a leer defal 77 943 77 41 wala 71 115 65 31. mbokk yi, xam diine dafa nekk farata ci bépp jullit, waaye noonu la nekkee farata ci bépp waajur mu fexe njabootam xam seen diine. lu dul loolu ku nekk danga ko layoo ak sa boroom. kon balaa loolu dañu ci fekk nag nañ profité ci occasion yi ni mel ngir suñu njaboot xam seen diine. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ko defee yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan, bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, te bul fàtte like vidéo yi, bul fàtte tam di partager, loolu moo ñuy doole. bu ko defee gént yooyu yan ak yan la, ñu ñëw ci. bi ci njëkk mooy nga gént di daanu ci place bu kawe. di gént di daanu ci place bu kawe nga faral di ko def lu bari, xamal ne ñu ngi lay liggéey wala am na liggéey buñ la def, wala am na koo xam ne daf la ñee wala daf la iñaane wala daf la fiire. rawatina nag bu fekkee da ngay faral di ko gént lu bari, gént yiñ fii lim yëpp bu fekkee day ñëw di ñëwaat lay firi loolu. bu ñaareel mooy nga gént di def sa bopp loo xam ne lu metti la, di dagg sa bopp ak paaka wala di def loo xam ne yaa ngi gaañ sa bopp. loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne day wane ne yow njabar jàpp na la wala am na ku lay njabar. bu ñetteel bi mooy nga gént maanaam gis ay jigéen ñoo xam ne ñuy jaay seen bopp lañ, ñu sol ay yére yi ñuul. juróomeel bi mooy nga gént seytaane, ñu wan la jëmmu seytaane mu njool lool wala mu gàtt lool, kooku tamit da koy firi. gént maanaam nga gént nekk ci examen xamoo benn réponse, munoo bind dara ba ci gént gi nga gis temps bi jeex, kooku day firi ne maanaam gars yi say noon ñi ngi sa kaw, wala am na ku lay iñaane wala am na ku lay jalouse. niki noonu tamit bu fekkee da nga gént nga ñàkk say caabi réer, sa caabi oto réer, nga seet ko ci gént gi ba yeewu te gisoo ko, kooku xamal ne njabar am ñu ngi lay liggéey wala ñu ngi lay njabar, wala am na ku lay fiire wala am na ku lay iñaane. juróom-ñaareel bi mooy nga gént deret ci gént dana firi tamit njabar, comme ni nga xamee dana firi ay xat-xat ak ay jafe-jafe comme ni ñu koy faralee di firi. juróom-ñetteel bi mooy nga gént ay petax yoo xam ne ña nga tilim taq rip, moo xam ban lañ taq wala ay salte, kooku tamit dana firi ne am na njabar goo xam ne ñu ngi la koy sànni wala liggéey boo xam ne ñu ngi la koy def. juróom-ñeenteel bi mooy nga gént rab yi di ñëw, lu demee ni ki ay jaan yu rëy. niki noonu tamit nga gént ay gaynde wala ay bukki wala ay golo wala ay xacc, yooyu yëpp dana firi ne màndargam njabar taal mi ngi ci yow, am na ku lay def dara. fukkeel bi mooy nga gént ne am na ku lay jox lekk di la ko forcer, wala koo xam ne ma nga jël piqûre di la ko forcer ngay bañ waaye ma nga la koy forcer, kooku tamit dana firi njabar. fukkeel bi ak benn mooy nga gént kenn nit ci boppam nga gis mu lay njabar, dem ci sëriñ di la liggéey wala di la dugal fenn foo xam ne njabarkat yi ñoo koy def, loolu tamit dana firi ne yow mii am na ku la iñaane wala am na ku lay njabar. fukkeel bi ak ñaar mooy nga gis xale bu jigéen boo xam ne amagul boroom kër, nee na nga gis ne mu ëmb wala nga gis muy nàmpal, kooku tamit bokk na ci màndarga yi nga xam ne day firi ne ñu ngi lay njabar, bu fekkee rawatina bu fekkee xale bu jigéen moo ko gént.
niki noonu tamit nga gént maanaam gëlëm wala nga jëm fenn xamatoo yoon bi wala nga gént gis yoon wi lëndam lool wala nga gént ne yoon wi sax dañ koo tëj wala nga gént mu am ay danger yooyu yëpp day firi ne gaa yi ñu ngi ci yow wala am na luñ lay jéemal wala am luñ lay fexeel. Bi ci topp mooy nga gént di seet dara loo xam ne gisoo ko ba baa nga yeewu gisoo ko. Fukkeel bi ak juróom-ñaar mooy nga gént sa dàll réer wala ngay doxee benn dàll kooku tamit dana firi njabar wala iñaan goo xam ne am na ku la koy def. Fukkeel bi ak juróom-ñett mooy nga gént di lekk wala di naan nee na nga gént nga yeewu gisoo dara nee na te bi ngay lekk di naan ci gént gi amoo benn appétit waaye yaa ngi lekk yaa ngi naan ni ki noonu tamit nga gént lekk ba pare sa biir bi daal di mel ni lu newi kooku tamit dana firi njabar gu nekk ci yow wala ku lay jalouser wala ku lay iñaane wala ku lay ñee wala ku lay fiire. Niki noonu tamit bokk na ci gént yooyu nga gént di jàng ayatul kursi yi wala ngay jàng saar yi nga xam ne day musalaate niki falaxi ak naasi nga gént di ko jàng kooku tamit dana firi ne am na ku lay njabar waaye danga ca mucc incha allah ndax yooyu da lay musal. Niki noonu tamit gént maanaam nga feebar nga gént am luy génn ci sa yaram xamal ne loolu liggéey buy génn la boo xam ne mi ngi woon ci yow wala njabar. Niki noonu tamit lay génn mën na nekk deret buy génn wala mu nekk wëñ buy génn ci yow wala ay sax yuy génn ci yow ay insecte wala yu mel noonu. Niki noonu tamit bokk na ci gént nga gis sa bopp ngay dox ci place boo xam ne place mbalit la palaasu mbalit wala place yoo xam ne kenn dëkkeetu fa ay mbalit ak salte rek moo fa nekk wala dafa poussière wala yu mel noonu kër goo xam ne kenn dëkku fa mu dem ba poussière noonu nga gént nekk fa wala kër gu màgget kooku day firi de njabar nañ la wala liggéey nañ la wala am na ku lay fiire wala ku lay iñaane. Ni nga xamee ne tamit bu fekkee da nga gént nekk ci toilette boo xam ne dafa salte gént tamit di dox ci maanaam inondation bu ànd ak ban niki noonu tamit nga gént di dox ci ay beeñ yu metti loolu te jafe wala ngay gént di xuus ci deret wala yu mel noonu kooku tamit dana firi ne ñi ngi lay liggéey wala ñi ngi lay njabar wala am na koo xam ne daal bu sañoon doo tekki. Nga gént gis ay armeer noonu tamit wala ñoo xam ne ay ñu dee ñu bari ñu rangale leen niki noonu ñu bari lool niki noonu tamit wala nga gis yow ci sa bopp nga génn àdduna bokk ci ñi dee ñooñu waaye ñu bari lañ kooku day firi ne yow mile ñi ngi lay liggéey wala ñi ngi lay fexeel fexe boo xam ne bu sottee sa dara mun na am dootu la baaxati. Nee na bokk na ci gént nekk ci palaasu ay église jaamu église chrétien yi wala église juif yi nga gént nekk ci kooku tamit wala nga gént gis seen croix yooyu noonu ñu takk la ci wala nga gis ko rek kooku day firi njabar wala liggéey goo xam ne mi ngi jëm ci yow. Ni nga xamee ne gént ndox lu demee ni ki géej wala dex waaye nag nga lab ca kooku day firi njabar wala ay pexe yu ban yoo xam ne mi ngi gën jëm ci yow moo nga gént ndox moo xam ne mu salte la ñoo yem waaye bu fekkee ndox nag danga gént laboo ci defoo ci dara te ndox mu set la aussi loolu moom wàññiwul dara ci gént. Ba léegi ñu wéyal ci gént yooyu nga gént di lekk karaw nga gént di lekk karaw kooku bokk na ci di lekk karaw moo xam karaw lu mu mën di doon kooku tamit maanaam ay liggéey ak ay njabar yu jëm ci yow la wala ay iñaan wala ay fiiraange. Niki noonu tamit gént gis maanaam ñoo xam ne ñu ngi def relation sexuelle ci façon boo xam ne dafa niroog ni ko rabu àll yi di defee nee na loolu dana ko firi. Nee na nga gént tamit sa kër am ku fay wis ndox wala mu fay wis suuf wala mu fay wis doom wala yu mel noonu kooku tamit njabar la goo xam ne ñu ngi la koy def. Nee na nga gént tamit gis ay rab yoo xam ne ay rabu àll yu njàng yi am na yuñ ci waxoon ci ginnaaw kooku tamit dana firi njabar gu jëm ci yow. am nga gént gis ay nit yoo xam ne dañoo yor ay melokaanu yoo xam ne du melokaanu nit ay jinne melokaanu jinne lañ yor wala yu mel noonu kooku tamit bokk na ci gént yi nga xam ne day firi ne
yow mi war ngaa jugaat sa bopp, war ngaa xoolaat bu baax ñi la wër. kon bu mu ci gént yi, boo ko gisee ci gént rek xoolaatal bu baax, jugaatal ci sa bopp ci wàllu ñaan, ci wàllu muslaay, ci aaraat sa bopp incha allahu taala. loolu moo nekkoon vidéo tey bi, di leen gërëm di leen sant ci topp gi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.